salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di fas yéene dikk ak yéen nag ci liggéey bu am solo buñ fas yéene ànd ak yéen muy wone suñ borom subhaanahu wa taala te jaare ko ci baatu bi laa ilaha illallah bu soobee yàlla nañ leen ko won ci melo wi won leen ko ci jëmm ji ak ci maqaamam mi moom suñ borom subhaanahu wa taala nu fas yéene tegtaloo rek waxi Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nee na amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridin yuksir xat xultu zalika bila israari wala ubali li zawil inkaari mu ne lépp la murid di baril di ko taxoo rek mu ne la ca gën mooy zikar nag bi ci gën mooy laa ilaha illallah zikar bi gën ci zikar yi mooy laa ilaha illallah mu ne fa kullu man saalani fali jawaab xabla wala tujaadil ahlal kitab Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne weddi nga lii ba bëgg a wax am laaj nga ma képp koo xam ne laaj nga ma rek dina la tontu mu ne xoolal aaya ba jiitu wala tujaadilu ahlal kitab mooy inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullaahi akbar suñ borom ne jullit na la tàqaleeg lu bon ak lun sip ak lépp loo xamante ne lu araam waaye li gën nag mooy tudd yàlla kon nag baatub laa ilaha illallah lan fas yéene dikk ak yéen mbokki taalibe ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu